position. waaw njool bu jàppee dafay siggi jéem a fexe taf dënn bi ci ñu tappaloo ay dënn foofu la avantage Diop 2 di nekk mais nii. entraînement rek wóor. waaw fii ku ci manqué coffre wala entraînement wala lisit mën nga ñàkk combat bi. attention. caxabal na ko daan na ko. Diop 2 daan na ko. Diop 2 daan na ko. Diop 2 daan na ko caxabal na ko yëg ko. Maru góor yóbbu tisi am na ndam. il a lité xale bi wane na beneen xar kanam. Diop 2 wane na beneen comportement. lonku na ko caxabal yëg ko. Diop 2 wane na leneen tey ci lamb. lonku na ko caxabal yëg ko. wane na loo xamante ni kenn xaaru ko woon. Diop 2 daan na. waaye yàgg naa la Liss wax Ndiago. ne Liss de. ñoom ñaar ña nga ca géew ba ñu ngi waxtaan. Lamine. ñoom ñaar ña nga ca géew ba. logique ña nga ca géew ba yëkkati na ko moom Diop 2. Lamine. daan na ko xaar dina ñëw ci li ñu bëre ak li nga waxoon. ambiance stade baa ngi noonu. lii kenn mësu ko gis. Diop 2 mi ngi noonu di nuyonteeg Liss Ndiago. mais Pala waaw. Pala nañ logique nag. waaw Liss Ndiago direct bu mu njëkk a jëm adversaire bi. waaw waaw. war loon dem di bëre ji tant que adversaire bi jóg. xam nga Tapha. dafa ko jëm rek xale bi ñëw wut si ko pour xeex ak moom dafay taxaw xeex parce que ku ne xam ne ne avantage bi ëpp ci moom. ci combat bi mooy xeex bi. xam nga Tapha dama ko wax. waaw waaw. Tapha amoo fi wa ngi noonu daanaan ba mag bi. Tapha dama ko wax ci benn signature. kenn du amoo fi wa. dama ko wax ci benn signature. moom dama ko wax ni ko yow xeex moom moo la arrangé ci combat bi. ok waaw. mu ne ma père. yow yaa ngi wax xeex. te bëre laa gën a mën. reporté nga sama combat bëre laa gën a mën. ma ne ko dama gis xar kanam boo wane temps yi ci wàllu xeex kaawute ci ay nit def ci ay jaloore kon xeex moo gën ci yow waaye Diop 2 man leen heure bu loxo bi duggee heure bu loxo bi ci heure bu Diop 2 jàppee mën na def jaloore yaakaar naa ne léegi bi arbitre sifflé wax naa ni Diop 2 na privilégié jàppoo bi moo gën ci moom ma waxaat la ni la Liss Ndiago xeex bi moo gën ci moom waaye Diop 2 bu xësee jàpp Liss mën naa am problème yaakaar naa ni tey boo gisee làmb ji ni mu demee commencement ba fin nga xam ni Liss Ndiago dafa raté li mu waroon a def mooy déplacé par déplacement ci xeex ba adversaire am yàq mu doog a dal ci kawam waaye bu fekkee dañoo bëre rek ñu tëb jàppante Diop 2 day bëre ci taayam day bëre ci jàppoo bi day wane ni encore moom fooram loolu la moo tax gis nga bi mu ko jàppee bàyyiwu ko ba action bi ni mu demee kon tey làmb moo wane waat boppam xale yi nañuy liir làmb bu baax a baax parce que ni ku nekk li nga daan def di ci def ay jaloore soo ko bàyyee ñëw indi leneen loo xamante Père Balla xaaral tegal sa baaram foofu mi ngi noonu di waxtaan ak rakk ji Laurent Ndiago mi ngi noonu